أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen waxtaanu àjjuma tey nag ñu fas yéene waxtaane loo xam ne am na solo lool jullit bu nekk di ko bàyyi xel ngir objectif bi nga xam ne am na ko ngir egg ci boroomam mu atteindre ko ni nga xamee ne jullit bu nekk li tax muy julli di sonn ci ay jaamu yàlla mooy yàlla nangul ñu waaye nag dafa am adversaire boo xam ne mi ngi taxaw ci suñu wet mu tudd iblis wala seytaane nga xam ne moom ay pexeem yépp stratégie yi muy def yépp mooy nit ki bañ a egg fam jëm wala mu fexe ba gàllankoor la ba doo ko def na ko yàlla bëggee kooku nag di seytaane moom lañu fas yéene waxtaane tey yan bunt lay jaar ngir yàqal jullit bi digganteem ak boroomam yan bunt lay jaar it pour yàqal ko digganteem ak ay mbokki jullitam ci biir waxtaan wi incha allah danañ ci indi ay qissa yu gàtt ak ay anecdote yoo xam ne moom seytaane am na ko ay yonent ak ay nitu yàlla incha allah nee na ni nga xamee ne dafa war ci jullit mu bëgg boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi saa bu amee occasion muy toog ak ñoom ñu koy yokk ci wàllu diineem ak wàllu àddunaam mu leen di laaj li nga xam ne munta ñàkk ci jullit wala ku bëgg a xam sa boroom wala ku bëgg a yegg ci sa boroom mu xam ko nee na tamit noonu la waree mu moytu jëf yi nga xam ne ay jëf yu bon la noonu la waree tamit mu jàpp seytaane muy ab noonam comme ni ko alquran waxee baada auzu billahi min alsheytani irrajim inna alsheytana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa seytaane seen noon la na ngeen ko jàppee mu nekk noon nan la ñuy defee seytaane mu nekk suñu noon mooy ci topp yàlla booy topp yàlla di ko jéem a def nam ko santaane nee na su boobaa yaa ngi def seytaane muy sa noon ndax loolu lay bañ nee na tamit bañ a topp seytaane ci mooy yàlla yi ndax képp koo xam ne yaa ngi mooy yàlla di def ay bàkkaar moo xam bàkkaar yu mag yi la wala yu ndaw yi la kooku yaa ngi topp seytaane ki ngay topp nag defoo ko muy sa noon kon boo bàyyee mooy yàlla yi di jéem a xeex sa bakkan di ko bàyyi yaa ngi noonoo seytaane te loolu nag pour nga mën ko di topp yàlla nim ko santaane di jéem a moytu mooy yàlla yi nee na pour jullit bu mën ko il faut mu dëkk di moytu bañ a naw boppam ci lenn yaakaar ne seytaane mënalu ko dara niki noonu tamit ci mboolem mbir yi muy moytu ak ci jëf yi ak ci pas-pas yi maanaam di xisaab boppam di xool ba xam yëf yi mi ngi jaar yoon wala jaarul yoon ni mu koy defee noonu la ko yàlla bëggee waaw wala déet bokk na sax ci màndarga yi ñuy xamee nit ku texe mooy koo xam ne toujours jaamu yàlla yi muy def teewul wóoluwul ne yàlla mi ngi koy nangu ma ngay xalaat ba xam mi ngi baax wala baaxul niki noonu tamit kon kooku lu mat a bàyyi xel la Abdullah ibnu Mas'ud daf ne radiyallahu anhu nee na benn jour Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen jox benn misaal daal di rëdd benn rëdd bu jub daan ne leen lii mooy yoonu yàlla bi yoon wi nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu aw ci képp kuy def li yàlla digle di bàyyi lim tere yaa ngi ci yoon wa
képp kuy jëfe alquran ak sunna nee na yaa ngi ci yoon bi moo xam nag déggin bi nga jëlee ko ci boroom xam-xam bu mu mën di doon ndax déggin yi alquran ak déggin yi sunna wuute na waaye loolu tekkiwul ne seen déggin yooyu day constitué wu nekk ay yoon yépp benn yoon la moo waral déggin yu bari yi mazahib yi mazhabu Malik mazhabu imam Shafii mazhabu imam Abu Hanifa imam Ahmad ibn Hanbal noonu la amee tamit ci tarixa yi waaw bu fekkee fii ak mi ngi dëppook sunna ak alquran rek su boobaa yépp benn yoon lañ koy jàppee nee na mu ne leen kon lii mooy yoon bi nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu aw ci nee na daal di def yeneen rëdd yoo xam ne ñu nga wër yoon wa daal na leen lii nag mooy xutuwaati sheytaan bi ngeen jàng ci alquran yaa ayuha alladina amanu la tattabiu xutuwaati sheytaan yàlla nee na bu leen topp ñalli sheytaane yi ñall mooy ay yoon yu ndaw ndawaan yoo xam ne sheytaane mi ngi ñuy wan ne fii mooy yoon bi fekk di yoon wa nee na yoon wu nekk sheytaane ma ngi ca taxaw naan leen fii la fekk du fii yonent bi bi mu leen waxee loolu ba pare nag mu jàngal leen aaya bi wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili yàlla nee na ci alquran lii mooy sama yoon wu jub wi na ngeen ko topp nee na waaye bu leen topp yooni sheytaane yi bu ngeen ko defee rek da ngeen tàqalikoo ba wàcc yoon wi te du ngeen ko yëg waaw kooku lu mat a bàyyi xel la kon seytaane bari na ay yoon yum def ngir rek jénguloo nit ñi ngir bàyyiloo leen yoon wu jub bi nga xam ne moom la leen yàlla rëddal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na benn jaamukatu yàlla pour wan la seytaane ni muy yàqalee nit ñi jaamukatu yàlla yi nee na ko xam ne ci giir bani Israël la bokkoon léegi nag ku mënoon jaamu yàlla ba ñëpp xamee ko jaamu yàlla la benn jour seytaane teg ay pexeem ne dana ko yàqal daal di dem ci benn kër rek dugg fa benn jigéen xoj ko ñu naan seytaane ko dugg day daani ay rab mu def ci seen xel ne leen yóbbu leen ko ci jaamukatu yàlla ba bañ ko yóbboo ci jaamukatu yàlla ba mu ne du ko jël mën na koo faj daal waaye wóoluwut a wéet ak moom ñu fexe insister ba mu ne dana ko faj ba mu demee ba di ko faj rek seytaane ñëw fexe ba def ci xelam ndaw si def ci xelu jaamukatu yàlla bi ak xolam bànneex ngir mu jege ndaw si nee na ci noonu la fexe ba mu njaaloo ak ndaw si ndax nee na bokk na ci ay pexe moom seytaane yoo xam ne bariwul lu muy mooy bu ko jaaree ci jigéen nee na ba waa ji mooy ak ndaw si nag nee na mu ne ko ndaw si mën na cee jëlee ëmb te bu ciy jëlee ëmb nag nga am gàcce yow jaamukat yàlla bi nga doon kon rey ko nee na waa ji daal di koy rey suul ko foofu noonu ca biir kër gi ci loolu seytaane daal di dem ca famille ndaw si fexe ba gëmloo leen ne leen daf koo ëmbal ba pare rey ko nee na daal ne leen rey na ko ba suul na ko waa famille waa ji ñëw daal di clamé jaamukatu yàlla bi waaw daal di koy clamé ñu ne nag léegi dañ koy rey biñ demee ba nga xam ne ñu ngi koy waaj a rey nag amatul benn pexe seytaane ñëw ne ko lii yëpp maa la ko teg ndax ndaw si man maa ko dugg fexe ba muy daanu ay rab fexe tamit bañ indi ko ci yow fexe ba nga njaaloo ak moom fexe tamit ba nga rey ko léegi nag situation bi nga nekk nii man rek maa la ci mën a musal mu ne ko ci naka nga may musalee mu ne ko sujootal ma ñaari sujoot boo mu sujootalee ñaari sujoot rek moo musal la waa ji sujootal seytaane ñaari sujoot rek seytaane nag ne ko inni bari'un mink waaw man sama yoon nekkatu ci léegi comme weddi nga yàlla ca ci weddi yàlla gi nga nar a dee sama yoon nekkatul ci yow yàlla nañ ci yàlla musal loolu mooy mujj gu ñaaw ci la alquran di wax naan kamathali shaytaani iz qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un mink
nee na comme seytaane ni muy def doomu aadama nee na daf lay day fexe ba nga weddi yàlla. seytaane du ñëw rek na la weddil, day fekk nga nekk jullit muy fexe yi nga xam ne ay ñaawteef la wala yu xaraam la mu la koy yombalal di la ko daganalal ndànk-ndànk nga bëgg a julli ci heure mu ne la heure bi de yaatu na xaar ba ci kanam. waaw boo tàmmee yéex a julli nag da nga dem ba di ko julli ca biti waxtu wa te doo ko yëg. yu ndaw ndawaan yooyu ci lay jaar ba nga weddi. nee na nag soo weddee mu ne la sama yoon nekkatul ci yow yàgg yàlla la. hakaza kooku lu mat a bàyyi xel la, bokk na ci ay buntam yi muy jaar doomu aadama. nee na nettali nañ ne Iblis yàlla na ko yàlla rëbbu ñëw na ci imam Shafii radiyallahu anhu nekk lan nga wax ci ki nga xam ne moo ma bind comme ni ma ko bëggee. nee na daal di may defar comme ni ma maanaam daal di may def comme ni ma ko bëggee, daal di jëflanteeg man ci ni ma ko tànnee. nee na nag gannaaw loolu bu ko neexee mu dugal ma aljanna, bu ko neexee mu dugal ma safara. waaw nee na mu laaj ko moom imam Shafii, moom seytaane laaj imam Shafii ne ko loolu ndax moom bu defee loolu maandu na wala jaar na yoon, maandu na wala ñàkk naa maandu. imam Shafii radiyallahu anhu dafa bokk ci ñi nga xam ne ay njiit lañ ci diine, bokk na ci ñi nga xam ne yor nañ ngir ci ñeenti ngir yi. ku ragaloon yàlla la, ci nitu yàlla yi la bokkoon. mu daal di xool seetantal li mu wax, mu ne ko ki nga xam ne moo la bind ci ni nga ko bëggee, bu fekkee daf laa bind ci ni nga ko bëggee de moom tooñ na la. waaye bu fekkee nag daf laa bëgg ci moom ni mu ko daf laa bind ci moom ni mu ko bëggee, nee na moom kenn du ko laaj ne muy doxalee. waaw yàlla moo seet doomu aadama mu bindee ko moom ci nu mu ko neexee, loolu moo am. te yàlla kenn du ko laaj lim def lan la, waaye bindul kenn ci yow ni nga ko bëggee. waaw nee na ci loolu imam Shafii tontu ko loolu, mu ne ko maa ngi wàcc ci yàlla ne yow imam Shafii wax bii nii génne naa ci ñu bari ci diine te xamuñu ko. waaw bi maanaam lim ci jublu mooy yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama bindal ko yiw, bind safaanu yiw mooy ay bind lu baax, bind lu bon, nga xam ne ku ko neex lay dugal aljanna, ku ko neexul du la dugal safara, ba pare ne jaamu leen ma. waaw seytaane kon bokk na ci xalaatin yooyu nga xam ne dana ko dugal ci xelu nit ne yàlla moo ñu bind ba pare ne jaamu leen ma, te nee na ci coobareem lay dugal nit aljanna wala mu ñàkk ko ci dugal. kooku ci coobare yàlla la nekk na loo xam ne kon xelu doomu aadama eggul ci xam lan moo tax yàlla di doxalee noonu, moom kenn du ko laaj naka lay def. waaw kon daal foofu machia lay wane, maanaam coobare yàlla ci la lépp di amee. kon nag jaam bi dafa war a wommati ci coobare yàlla. waaw wommati ci coobare yàlla mooy lan? def lim digle, daf maa bind ngir ma jaamu ko, danaa ko jaamu, danaa jéemit lépp lu may def pour jaamu googu jaar yoon ngir moom mu kontaan moom yàlla. la cay topp nag yow sa yoon nekku ci coobare yàlla la nekk. waaw loolu la ko imam Shafii leeralal. mu xamal ne ko nag lii nag génne naa ci lu mat 70,000 jaamukatu yàlla ci diine. yàlla na ci yàlla musal. seytaane ak xol, seytaane ci xol lay bëgg a jaar ngir yàqal doomu aadama. boo jëlee misaal xol dafa mel ni benn pale bu rafet nga xam ne seytaane lépp luy mébétam rek mooy mu fexe nu mu duggee ba moom pale bi yilif ko. mooy xol, pale ba mooy xol. nee na xol maanaam ni ki xol bi nag nga xam ne doomu aadama moom moo ko yilif, moo ko war a contrôler. waaye nag seytaane moom lépp lu mu bëgg rek mooy yilif ko di ko contrôler. pour mu yilif ko nag am na ay bunt yoo xam ne ci la war a jaar pour yilif xol boobule. bunt yu bari yoo xam ne war na cee jaar, nga xam ne doomu aadama bi mooy xam naka lay fattee bunt yooyu, naka la koy garder ba seytaane du ci mën a jaar. waaw bunt yooyu nag pour nga fatt ko il faut nga xam yan ak yan la. nga xam ne seytaane bépp bunt boo xam ne seytaane mën na faa jaar rek ngir am place ci sa xol,
nga fatt ko ba du fa mën a jaar waaye bu loolu amul rek su boobaa dana dugg. bunt yooyu nag ci la ñuy ñëw. bunt yooyu bokk na ci mer ak bànneex nga xam ne mooy bunt yi nga xam ne seytaane ci lay gën a jaar nga xam ne mooy xuulul aql liñ naan mooy njuumaay xel mooy bête noire xel. mer mooy bête noire xel ndax xel bu mer ñëwee rek xel day muuru nit ki dootul xalaatati dootul jëfandikooti xelam ci mer googu nag mer doomu aadama di mer ci la seytaane di ànd ak ay soldaaram rek daal di mbëkk daal di dugg. moo tax nit ki saa bu meree rek seytaane mi ngi foo ci xolam da koy foye comme ni xale di yoree balam di ko foye waaw kooku lu mat a bàyyi xel la. kon bunt bi gën a mag ci yi muy jaar mooy mer ak bànneex. moo tax benn nitu yàlla laajoon na iblis, ñoom yàlla da leen di may ñuy gis sax iblis ndax ñun ñi nga xam ne dañoo doye di mënuñ koo gis nga xam ne saa su nekk mën nañoo jaaree fu ne ñun moom duñ ko mën a gis ndax soxlawul ñu gis ko waaye ñi nga xam ne ay nitu yàlla lañ dem nañ ba rëcc ko moom dana leen di faral di gis. mu laaj iblis daan ne ko naka ngay notee doomu aadama mu ne ko bëri na lool lu ma koy jàppee ci mer ak ci bànneex waaw xiir ko ci lekk gu neex niki noonu ci yu neex yi nga xam ne sax doonte yu dagan la ba fàtteloo ko boroomam niki noonu ma jaar ko defloo ko lu ma ko bëgg a defloo ci mooy yàlla ak yu ni mel. benn bunta ngoog. ñaareel bi mooy kiñaan ak xir. añaan ak xir. añaan mooy niyatu zawali ni'matil xayri mooy nit am lu baax nga fas yéene lu baax loolu mu ñàkk ko. lu baax loolu mën na nekk cër bu ko yàlla jox ci àdduna wala ci diine wala lu mën di doon waaye yow foo toll daal loolu mi ngi metti sa xol ngay def lu tax mu dañ. waaw boo deful lu tax mu dañ nag su boobaa kooku mën nañ ko tuddee xeqdu mooy kiñaan gu nëbbu boobu sax nag moo tane waaye fii ak yaa ngi koy fesal rek wa min charri xaasidin idaa xasad moo tax yàlla musluloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ayu ki iñaan bu feeñalee kiñaanam ndax ci lay gën a garaaw. mooy ki nga xam ne nag du noppalu mukk ndax fu mu toll rek xolam mi ngi metti na alxasuudu laysa li xasuudin raaxa ki nga xam ne dafa añaan du am jàmm mukk. kiñaan googu nag bokk na ci li iblis di jaar pour yàqal diggante doomu aadama ak boroomam maanaam mooy loo ko yàlla wala def loo ko lu mën di bëgg ak xiir. waaw nee na tamit doomu aadama yi lu muy gën a xiir nee na xiram googu da koy gumbaloo muumaloo ko taxloo ko dootu déggati dara dootu xamati dara. xiir ci alal dootoo gisati lu dul alal noo ko mën di amee baax na moo xam dagan na moo xam xaraam na waaw kooku su boobaa xiir googu gumbaloo na boroom waaye taxloo na ko gisatul lu dul loolu moo koy ommat nag ba dugal ko ci pax te du ko yëg. foofu nag seytaane dana am occasion bu rëy nga xam ne lépp loo xam ne bëgg na la ko rafetalal rek dana la ko rafetalal. waaw lépp loo xam ne bëgg na la ko rafetalal dana la ko rafetalal xoolatoo yàlla ci dara yow daal la nga bëgg na nga ko am rek. xeer ci nguur am na xeer ci alal am na xeer ci daraja sax am na hakaza yooyu yëpp ay façon xeer la yoo xam ne nañ xam ñun ñëpp ne loolu bokk na ci bunt yi nga xam ne seytaane da koy jaar ci ñun ngir am ñu. nettali nañ jëlee ci yonent yàlla nuux alayhi salaam nee na ba ko yàlla sante mu defar gaar gi yonent yàlla nuux mooy ki woote li jege junney at yoo xam ne kenn wuyuwu ko. waaw bu njëkk ñoom dañ daan gudd fan lool woote na lu toll ci junney at yoo xam ne kenn wuyuwu ko wala junney at yu manqué juróom fukk ci wuute boroom xam-xam yi ñu ne am na ñu ne junney at yu teg juróom fukk am ñu ne yu manqué juróom fukk waaye ala kulli xaalin woote na diir bu yàgg. léegi nag yàlla sant ko mu defar gaal ndax yàlla dafa nammoona alak nitu nuux ya jaaree ko ci ndox moo xam ne dana ko ballalee ci suuf jëlee ko tamit ci asamaan ngir ñu lab ñoom ñëpp. mu ne ko nag defaral gaal ba mu defaree gaal gi ba pare nag as tuut ca ña ko gëmoon ak lépp loo xam ne yàlla bind na ko
lu góor ak lu jigéen mu jël ko ci ay njanaaw ci ay rabu àll yépp ca biir gaal ga mu jël leen dugal leen ci gaal gi waaye ci gaal gi mu gis fa menn mag moo xam ne xamu ko moom xamul kooku yonent yàlla Nuux daan ne ko yow kat moo la dugal ci gaal gi mu ne ko dara taxumaa dugg ci gaal gi lu dul ma am xolu sa àndandoo yi ma nangu seeni xol nga xam ne yow yaram yi rek ngay dese waaw nga xam ne yow yaram yi ngay dese man ma moom seeni xol man mag mile Nuux daan ne ko génnal yow noonu yàlla bi booba xam ne ne kon iblis la moo soppeeku am mag nekk ci gaal gi iblis daan ne ko danaa génn waaye balaa may génn danaa la xamal juróom yoo xam ne danaa la xamal ne am na juróomi mbir yu may jaar ngir alak nit ñi te danaa la ko wax nee na danaa la ci wax ñett waaye ñaar yi duma la ko wax yàlla yenkiwal Nuux wax yu ko daan ne ko ñett yooyu muy waaj a wax soxla woo ko waaye ñaar yim lay bañ a wax nga soxla Nuux ne ko ñaar yi laa soxla wax ma ko nga bàyyi ñett yi mu daan ne ko ñaar yi nga xam ne moom laa lay wax mooy yi nga xam ne duñ ma fenloo mukk saa bu ma fa jaaree jaam danaa ko am mu ne ko ñaar yooyu mooy ban ak ban mu ne ko xër ci àdduna xër ëppal ci lool niki noonu tamit ak iñaan waaw nee na ñaar yooyu bu ci jaaree doomu aadama maanaam la budda dana ko am ndax iñaan day defloo nit lu ne xërit day gumbaloo day defloo nit lu ne hakaza nee na ci xër sax laa jaar man ci iñaan moo tax yàlla daal di may rëbb daal di may jam man iblis génnee ma aljanna ndax damaa iñaane woon aadama ba sujootalu ma ko moo tax yàlla dàq ma aljanna waaye tamit aadama tamit ci xër gam xeroon ba yàlla may ko lépp ba ne ko lenn rek laa lay tere xëram yóbbu ko ca lam ko mayoon yépp mu fàtte ko ba dem lekk garab ga moom ak Hawa nee na kon ñaar yooyu ku ma ci jaar na ma ci jaaree woon aadama ba am ko ku ma ci jaar ku nekk dinaa la am kon bunti seytaane yi ñaar yooyu ci la bokk mën na ne bokk na ci tamit regg ci ñam regg lekk ba suur kooku mbengeen yi ak faaleen yi war nañ ko miin bu baax lekk ba sa biir wër la kooku maanaam ñoom lay gën a daaneel nee na bokk na ci samay ci buntu iblis yi muy jaar ngir alak doomu aadama ngir yàqal ko mooy regg lekk ba suur boo tiimee lekk gi daal amatoo yemukaay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon nit ki buy lekk biiram na ko xaaj ñetti xaaj benn xaaj bi pour li muy lekk benn xaaj bi pour naan benn xaaj pour mu mën a noyyi waaye boo jëlee lépp dugal ci lekk gi boo paree feccalee ko ndox noyyi dana la jafe lool kooku lu mat a bàyyi xel la te su boobaa nag bëri na koo xam ne bu reggee def lu xaraam dana ko yomb foo toll di regg moo tax ñu ne bakkan ba ko yàlla bëggee yar gu yàlla bëgg a yar bakkan moo tax mu farataal koor nga xam ne danay xiif fàttaliku yàlla tuuti waaw kooku lu mat a bàyyi xel ndax waxoon nañ la ci ginnaaw ne bokk na ci dugguwaayam yi mooy mer ak bànneex yooyu nag bokk na ci liy dëgëral bànneex lekk ba suur waaw nga xam ne bokk na ci ay ngànnaayam moo tax ba yonent yàlla Yaxya alayhi salaam mos na gis iblis ma nga yor ay laxaab li ñuy def ci gémmiñu fas nga xam ne moom ngay takk ci buum gi fu la neex nga yóbbu ko di ko gide fu la neex nee na mu yor ci yonent yàlla Yaxya daan ne ko laxaab yi nga yor yan la mu ne ko yii de ay bànneex la yoo xam ne moom lay xiirtal doomu aadama yi ngir mën leen a jot waaw mu ne ko ndax man mos nga ma cee jàpp mu ne ko waawoo mos ngaa regg ma soxlaal la ba julliwoo ca waxtu wala nga regg ma soxlaal la ba la nga waroon a tudd ci yàlla ci ay dog ak ay zikar defoo ko waaw hakaza mu ne ko mu tegal ko ci daan ne ko moom yonent yàlla Yaxya daan ne maa ngi wàcc yàlla ne dootuma feesalati sama biir mukk ak lekk waaw
hakaza iblis daan ne ko maa ngi réccu sax conseiller boobu ma la jox nga xam ne da nga ko tasaare ba ñëpp xam ko maa ngi waat ne dootuma laayee biirati koo xam ne ab jullit la. bokk na ci buntu yi nga xam ne seytaane ci lay jaar ngir alak jullit mooy bëgg àdduna, bëgg ci ay sañse, bëgg ay meuble, bëgg yére yu rafet, kër yu rafet, bëgg goo xam ne loolu kese mooy nekk sa xol, loolu kese mooy nekk sa yitte, leneen nekkul sa yitte. donte sax yooyu yu dagan la yu baax la mook dund bi ñoo ànd, waaye na fekk xol bi yàlla nekk ci. waaye xol boo xam ne loolu kese mi ngi ci, xamal ne kon iblis dugg na. waaw waaye bu fekkee ne xol bi yàllaa ngi ci nag yooyu wàññiwul dara. kooku lu mat a bàyyi xel la. nee na yooyu bu ma fexee mu dugg ci xolu doomu aadama ba nen fa ba am fa ay cuuc, su boobaa pour mu génn fa dana jafe lool. nga xam ne moom fu mu toll nu kër yee gën a bëree, nu muy gën a beesale di defaraat, nu yëre yee gën a bëree, sañse yi di gën a bëri, nee na ci loolu rek lay nekk. mu jaral ko sax dana ko jaral ba mu bàyyi jaamu yàlla, bàyyi tudd yàlla, moom loolu rek mooy nekk yitteem. wala sax jaamu yàlla dana ko defee noo xam ne moom du nekk na ko yàlla bëggee. nee na iblis kon loolu mooy yitteem. bokk na kon ci yi muy jaar doomu aadama bu fekkee xolam yooyu fees na ci. nee na bokk na ci yi nga xam ne ci laay jaar mooy xemamteef. koo xam ne doyluwul, moom yàlla mën na koo jox lépp, waaye toujours li nit ñi am rek lay xool, mooy ñàkk a doylu. waaw moo tax mos naa ñëw ci jaamu yàlla bu ñëw Hanzala moom iblis ne ko kaay ma jàngal la dara. mu ne ko soxlawuma, yow noonu yàlla bi soxlawuma nga jàngal ma dara. iblis daan ne ko déglu ma rek li may wax, bu fekkee lu baax la nga jël, bu fekkee lu bon la nga bàyyi. daan ne ko maa ngi lay xamal ne fi may moomee doomu aadama dégg nga mooy bu fekkee mer na wala bu fekkee xemeem na ci yëfi jàmbur. nee na fi ma koy gën a moomee bokk na ci bu meree ak bu ñàkkee doylu. waaw hakaza kooku lu mat a bàyyi xel la, ndax ki ñàkk a doylu moom dara mënta fees bëtam. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne woon am na ñaar ñu fuqale ñoo xam ne duñu mos a suur. ñu ne ko kan ak kan la, mu ne boroom xam-xam ak boroom ku bëgg xam-xam ak ku bëgg alal. ku bëgg xam-xam bi lu muy gën a bëri rek mu koy gën a aajowoo, kooku moom baax na fuqale googu. waaye ki nga xam ne dafa bëgg alal te du ca doyal mukk, kooku nag la ñuy wax ne moom moo ñàkk a doylu. xam ne iblis mën naa jaar ci bunt boobu ngir am ci moom lim bëgg. li ñu waajaloon pour waxtaane ko jeexul, waaye waxtu wi jeex na. lu ci jub ci yàlla, lu ci dëng ci ñu ko doon waxtaane la suñ gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa. in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.